seen gannaaw gàppru ñu taxaw dañu mel ne ñoo xam ne dañoo sax ay laaf naawe addina jublu dal di dem àjjana nga xam ne seen mbir noonu la ko suñu borom di gàttale ci ñoom leeral la ko ci ñoom noonu ci ñoom nga xam ne yow ma xiyaam ak guddaay bi ñu doon juróom-ñaar fukki junni at wala juróom fukki junni at ni mu yàggee ak la cay xew lépp nga xam ne bu ñu ko waxtaanee fii da nga dem ba dootoo ànd ak sa sago ba dee ci gëm nga xam ne dana yéene boo xam ne da nga tiit day tiitànde mu nuy mel ci ñoom julli ñaari rakka wala ñetti rakka wala ñeenti rakka ko gën a tiis ci ñoom ak ñi nga xam ne suñu borom boole na la ñoom seen ruux feetoon teeg ay ruuxam ndax nee ñu picc bu fagee picc rek koy wuyu mbaam su naatee mbaam rek koy nuyu xaj su mbagee itam xaj rek koy tontu naka noonu ku mënul awliyaa yooyu bi ñëwee ci adduna itam daane seen ruux xeetoo woon ak seen ruux bu ñu wootee ñoo ñaa leen di wuyu waaye nag ëpp doole bi seen ruux ëpp doole ñooñu le ñooy la faale ñooñu dañuy seen ruux bu ñu demee dañuy seey ci ruuxu mag moomule ba nga xamee ne bu duggee fu muy dugg ñoom ñëpp fa la leen di yóbbu moo tax ñu ne nit fu mu dugg fa la bagaasam di dem loolu mooy tax nga dégg mu ne àjjana ji yonent bi sallallahu alayhi wasallam di dem ak saaba yi laay dem ak sama ñoñ nit fu mu ne fa la bagaasam di nekk bu ñu seeyee seen ruux bu ñu seeyee ci ak ruuxam fa mu dem fa ñuy dem ne ko yàlla di xoole leneen yàlla di xoole kon nag nit ki bu fekkee ne woote na ne kenn si yooyu xeetoo naag moom ba jox na ko bopp jox na ko mbiram war naa jéem a xam mbiram na mu demee war naa jéem a xam la mu digle woon ak la mu tere la mu soppoon ak la mu bañ jéem dooma góorgóorlu dundam gépp jox ko boromam te seet kookale fa mu ko jaarloo mu jaar fa ndax suñu borom boole ko ci ñañam ëllëg ndax ko suñu borom boole ci seen ñañ ñoom ñooñu kat ëllëg te xel boo xam ne ji te xel mënu koo xiyaas te xel boo xam ne ba faw te xel boo xam ne lu jamono yi gën a yàgg ba fa jamono amatul lu jamono yi gën a yàgg muy gën a rëy di gën a sax di gën a mat ba ba ñu àgg foo xam ne jamono amatul mu ne am na yërmande ci jaam ñi yërmande joo xam ne moo raw yërmande ndey ak doom moo raw yërmande baay ak doom kon taalibe yi topp si moom mënuñoo matal xàqam nag waru leen ndax mënuñu ko waaye li leen war moo di lañu seen këm kàttan ñu def ko ba dara du ca def yàlla nee na laa yukallifu nafsan illaa wus'ahaa waaye nag sa wus boobu maanaam loolu nga mën loo ci gog rek yàlla xam na koo ëllëg te mën na la koo seete mat gi mu mat ba boole zahir ak baatin te sharia ak xaqiqa nekk mu xaafis nekk mu jaddid sàmmonte tax na muy sàmmonte sharia ñu ñu waxoon ne daanaka mën nga yëg umuru ma ñu war a wane ni mat xam gi muy xam baatinu tashriq ak la tax lépp du tax mu jéggal boppam wuuteeg sharia lu mu néew ndax li yam ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam indi woon du cay yokk du ca wàññi dara du ca yokk dara lépp lu mu ca yokk lu mu ci feeñal baatin la boo xam ne woon na ca biir gi la mu génne waxoon naa ne ci dégg gi ñuy dégg alquran nee na suñu borom firi leen na ko alif laam miim alif bi awrastukal kitaaba doonuloo naa la téere bi laam bi làkkantukal kitaaba saa naa la téere bi miim bi itam malaktukal kitaaba moom loo naa la téere bi mënu naa jaamiyal munzir bil qur'aan hatta maanaay alquran ba mu mujj di naan saa yu jëpp aji mar loolu lépp di li ko suñu borom xamal ci alquran lépp lu mu fekk suñu koo xam wala ma aw yi musuñu koo jëfee awliya yi musuñu koo wax wala musuñu koo xam suñu borom dikki ko jaare ci buum ji mu yoor digganteem ak jaam ñi mu di alquran nga xam ne jaam ñi dañ cee rawante kenn ku ci nekk ñii naan benn buux ñii naan ñaari buux ñii naan ba mel ñii naan duy seen i ndab yëpp ñii naan duy seen i ndab duy ndab yi ñii àndal ñëpp ba mu fees nga xam ne noonu ñu rawantee noonu ñu ëppalantee noonu la seeni wërsëg ëppalantee ci alquran noonu la ëppalantee ci diggante yàlla ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu wax ba ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam laylatul mi'raaj ba muy rañaan ba mu demee ba xasiratul quds ba mu ko demee ba nga xam ne dafa nekk Qaaba Qawsayni Qaaba Qawsayni ni ñu koy misaalee dañu yenn ulama yi daañu firee ne ak xalb la xalb al mahalli maanaam Qaabay Qawsin la fekk na ñooñu itam rek foofu la seen xam-xam yam waaye Qaaba Qawsin ni ko alquran waxee mu ngi diinu arabi noonu la ko misaalee bu fekkee ne xam nañu koy cercle ñu takk buum ci diggante bi mooy dagg na ko ñaari xaws maanaam ñaari arc ñu ne Muhammad sallallahu taala wa sallam bi mu duggee xadiratul quds dem na ba gannaawal wan gannaaw lépp loo xam ne duñu dund la lépp loo xam ne ak lu ñu mën a doon mu def dara des lu dul suñu borom tabaraka wa taala ak ci meloom ak ci turam ak kattanam ak xamam ak léppam kon mu nekk ci diggante ñaari ñooñu nga xam ne weesu na lépp lu ñu bind te néew di ci di aji bind
muy li nga xam ne buum googu séddale cercle bi nga xam ne ñaari cercle la moom génn na ci bii te ñëwul ca bees mu ngi ci diggante bi aw addunaa ñëw di wane ne dafa mel ne dafa dugg ba jeex ci biir beneen cercle bi nga xam ne mooy suñu borom tabaraka wa taala bi mu seeyee ba jeex nga xam ne mu di ak dee goo xam ne bokkul ak dee yi nga xam ne ahlu tasawuf doon nañ ko dee sama di leen nga xam ne dee bu ci nekk dañuy judduwaat ñetti dee la xam ne danañ ko waxtaane mu di seey goo xam ne la cay topp moo di al wujudul mawhubil haqqani geneen dabaatal suñu borom ci ak ñeewante ak yërmandeem dellu ko nekkalaat mu dal ne ra'aytu rabbi ala surati shabbin gis naa sama borom tabaraka wa taala mu amee melaw waxambaane ak secret yi nekk ci wax jooju ak lu tax mu melale ko melaw waxambaane nga xam ne bu mu dikkee ba ci diggante boobu te muy ku ñu bind gisatul dara lu ñu bind dendatul ak moom nekkatul ci xelam te mu doon doomu aadama mu yëg ci xolam wéet boo xam ne wéetaay bu metti la ba jaaxal ko suñu borom ngir wétli ko daal di def mu dégg baat boo xam ne daf mel ni baat Sidina Abubakar Siddiq mi nga xam ne dafa ne bu doon am xarit mooy doon xaritam ne ko xis yaa Muhammad inna rabbaka yusalli Muhammad taxawal sa borom day julli inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman ba nga suñu borom day julli li maanaam yaa ngi am sa soppee boo xam ne mu gën a sopp ci nit ñi ki ngi gën a fonk gën koo teg béréb bi gën a kawe muy ñëw ci yow dikk ba sa buntu kër nga war a defaraat sa yëpp ba nga xam ne bu dikkee na nga xam ne noonu la gën a gërëme na ko gën a neex rek lay dajeel muy waaj boobu su borom waaj ci xadratul qudsi foog ne Muhammad alayhi salaatu wasalaam dugg fil fekk na weesu na Sidina Jibril ci sidratul muntaha yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dugg ñu wax ne ñetti xam-xam la ko fi suñu borom jox ñetti xam-xam yooyu le benn xam-xam bi xaraam na mu wax ko mbindeef ndax xaraam na ci mbindeef kenn attani ko ku dul rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam beneen ñaareelu xam-xam bi daganalal na ko bu gisee ko koy yelloo te mën koo attan te mu neex ko mu xamal ko ca la ko neex beneen xam-xam bi war na ci moom mu xamle ko moo di lépp lu aju ci diine ak li tax ñu xam diine ma ne nag ni nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na mi'raaj boobu ba jeex awliya umarul awliya yooyu am nañ ñoom it mi'raaj bu ñuy def maanaam daañu gàddaay daañu yéeg bu mel ne bu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yéegoon daañu ko yéeg ñoom itam ci baatin daañu tollu diggante boo xam ne dana mel ne asamaan yi juróom-ñaar la ñu teg ci seen kaw ci tiis dana mel ne bépp fépp zarra bu nekk ci seen yaram dañ cee daaj pusa di ko pusa di samp ko te di ko daaj nga xam ne dana nekk métit boo xam ne fekk na booba secret yuy dugg ci ñoom ndax fi ñu jógee ak fa ñu jëm buñ ci jógee ba dellu siwaat dañuy amee yeneen melo yoo xam ne mooy seen judduwaatu bu mujj nga xam ne boobu buñ ci jógee nag dañuy àgg ci xaalis tamkiin na ci yoo xam ne xëy na sax mënees su koo wax da ngeen am idée ci ne fi nga xam ne mooy xutbul xaw dana àgg foo xam ne jéggi na dayo rawatina nag ku mel ne si Ahmadou Bamba bi nga xam ne moom la ñuy waxtaane alayhi ridwanullahi ñu ne kon ma ne ñi nga xam ne ñooy taalibe yi mënuñu lot nañ ci jox ko xaqam te suñu borom mën na leen koo teg mën na koo sàkk ci ñoom waaye li muy sàkk ci ñoom li leen di sant mooy la ñu mën nañ ko mën rek ñu def ko kon la ñu mën buñ ca boboo dara am nañu laaj ko buñ leen ko baal ëllëg mu di nag kon gannaaw mat na mat googu ba nga xam ne xam le na zahir xam le baatin ñi nga xam ne noonu la borom xam-xam yi zahir yi di xamlee sharia xamlee na ko ba bind moo xam ne nii matale na lépp lu bëgg a xam ci farataam ak lépp lu mu bëgg a xam ci sunnaam ci diineem daana ko waxtaane mu am melaw jamaal ak jalaal yooyu yëpp bu ci nekk mu di ko takkaayoo ci waxtu nga xam ne ci la ko war a takkaayoo daanu ca dem ci warmaal bu mu warmaal borom waxoon naa ci maanaam feeñ yooyu nga xam ne ci la moom lay dékku suñu borom feeñ waayam yi tabaraka wa taala ak li mu ko ci jox nga xam ne ci moom ci boppam ruus na waxuma baati moom mënees ko xalaat waaye ci zahir lenn lu fi yonente bi sallallahu alayhi wasallam indi woon mu manqué ci moom dara wala dara sàggane ci moom wala lenn loo ci xam ne lu ko lu réere ci moom la xam ne loolu jomb na ko ruus na ko te du am mukk te suñu borom defal na ko loolu du am mukk bu soobee yàlla sopp gi mu sopp kon ñi nga xam ne ñoo aju ci moom te mu nangu seedun yëbbal nga xam ne li ma waxoon ruux yi xeetoo bi ñuy xeetoo yonente bi sallallahu alayhi wasallam àlla wax juróom mu genn da ak sellalam di dayo sellal xam gi mu xam yàlla ak di ca dayo ba
yooyu di nga xam ne moom manqué woon waa réew mi nga xam ne xamuñu woon xamuñu woon tasawuf xamuñu woon dëgg sharia lan mooy baatin xamuñu li xaqiqa xamuñu woon lu yoon tërbiya ndax nee naa yoon la woo xam ne warappoon ba ñu gàddaay ko ba kenn xamatu ko woon fii ay siyaakal naka noonu tawxid bi nga xam ne mooy tawxid ahli xaas tawxid jooju itam waa réew mi umpale woon nañ ko xamuñu woon lu dul li nga xam ne moom lañ bind ci téere yi ñu dégg ko dégg koo xam ne sax xii la di jaamu ci kem li nga xam ne noonu la ñu diglee nañu tere makruhaat yi mubaahaat yi muharramaat yi yooyu nga xam ne foofu lañ ci toll woon loolu lépp nag di lu ñu aajowoo ngir jaam ñi mën a mucc ci ëllëg te keneen mën ko war a indi lu moom nga xam ne nag tawxiid jooju mooy tawxiid xawaas ci xawaas suñu borom yanoon ko mu waroon ko indi naka noonu njub gi nga xam ne ak njubug bi njub gitti ak ubbi yoon woo xam ne day yoon bu ñuy jaar ba saa di taxaw te ñu ciy jaar ñëpp jaare ci nañ ca war a jaare bi ñuy mucc ëllëg mu liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wasallam liggéeyal alquran fekkoon alquran ni ñu ko waxee di lu ñu sàggane ba mel ne sagar bu ñu sànni ci sën bi mu fab ko tasaare sën ba gas ko suul fomp ko fóot ko raxas ko lit ko lañ ko cuuraay ko yëkkati ko fa gën a sell fa mu gën a fonk mu denc ko fa nga xam ne noonu la def ci alquran ba am ngërëmal alquran ba suñu borom moom loo ko alquran doonu loo ko fa may ko mu jox ko xaqam ci màggal ak ci wormaal ak ci teral wattu ak dund xam ne def ko noo xam ne ni nit mësu ko koo defee mu nit ku itte woo woon rek rafetal maanaam tëggaat nit ñi façon tëggiin woo xam ne dañuy nekk wurus te fekk ña nga nekkoon xànjar muy melaw jikko yoo xam ne daf koy xaj nàmm ko jikko leen ko xam ne loolu moo doonoon métier ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na awwalu maa yuudau fi lmisaan alxuluqul xasan jikko ji rafet bu yama xiyaama moom lay njëkk a teg ci balance bi ñuy dee peese jëfi waa ji kon jikko lu ñu fonk la jikko lu am solo la jikko nag di ci gën a mat tarbiya rek koy jox nit tarbiya dafa am tarbiya am tarqiya am tasfiya waxoon naa ne ci ay conférence yu bari fi ko sëñ bi waxee ci xikma boobu ñetti sëriñ ñi ñu ci cheikhu taalim cheikhu tarbiya cheikhu tarqiya wax naa ko ba tey xëy na aaju leen sax di ci jaaraat waaye ñooñu ñëpp li ñuy ittewoo moo di jikko ji nga xam ne mooy li suñu borom gën a fonk ndax yonent bi mu gën a bëgg ci yonent yi alayhi salaatu wasalaam ba mu koy taggewu ko xam-xam taggewu ko mën a jaamu yàlla taggewu ko kàttan taggewu ko sawar taggewu ko lu dul jikko naka noonu yonent yi mu tagg yëpp ci alquran jikko la leen tagge wa innaka la ala xuluqin azim ndax ci liba bi nga xam ne rasulullah sallallahu alayhi wasallam am na ko ba mën a jiite bindeef yëpp nga xam ne nit ak malaayika ak jinne mu gën cee mat mën a doon njiital ñëpp ndax daañu wax ne malaaka wenn xeetu jaamu doo nga lay am ndax moom aajowul yar aajowul tàggat suñu borom daf ko bind ci leeram nga xam ne xamul lu dul yàlla nga xam ne ni nit ñi li seen tabi àllaaj mu di lekk ak naan ak noppalu ak nelaw noonu jaamu yàlla noonu la ko seen tabi àllaaje waaye nga xam ne malaaka mu ci nekk am na xeetu jaamu boo xam ne moom dong ngay jaamu kii rukkoo jàpp ci wóom day jàpp ci wóom rek ba saa di taxaw kii këpp jëm day këpp jëm rek ba saa di taxaw kii sabba day sabba rek ba saa di taxaw waaye kenn ku ci nekk ci malaayika yooyu jëf da ngay jëf muy rukkoo mu di sujjóot mu di sabba jandiku ñu bët bu ci nekk da nga ci am ci daraja loo xam ne doomu aadama bu ko doon jëf ci liggéeyam ba saa di taxaw du ca àgg waaye ñoom ñun ñëpp kenn ku ci nekk jagle da nga am ci xeetu jaamu woowu Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo la ci ëppale ca tuyaaba dàqale ko te yooyu yëpp teewul mu dikk ba mel ne nit ñi di nit nga xam ne day taxaw nit ñi ba faaw te du dox digganteem ak boromam mukk te nga xam ne mooy nit nga xam ne mooy général bi nga xam ne mooy jiite xeex bi lu mu metti dana tiis ba nga xam ne saaba yi sax dañuy làqu ci moom waaye ci kanam rek lay nekk mu di nit nga xam ne mooy ilimaan ji jiite julli ba faaw te du manqué mukk di itam nit ki bi nga xam ne fu waa jaaxle ñëw ba tey kenn ku ci jaaxle boo ñëwee moo lay leeralal moo lay ubbi di itam nit nga xam ne mooy xaadi ji atte bépp boo xam ne ñaar xulóof nañu wala ñaar werante nañu moo koy def di itam nit nga xam ne këram ñi góor ñëpp di defee nizaam seen kër lu ca war ñu def ko noonu la ba nga relation yi dox diggante ma mbokkam yëpp noonu la koy defee waaye loolu lépp teewul itam mu équilibré ba nga xam ne dara du ci feeñ ci moom dafa mel ne doomu aadama yi loolu tax mu ne ana nabiyu daxukul xattal man maa yonent bi nga xam ne reyaatoon la maanaam ku neex deret la ku laabiirlee wala waaye xattal maay reykat bi ndax lu tax dafa amul benn faiblesse ndax doomu aadama dana laabiir baax ba nga xam ne du néeg a rendi loolu faiblesse la yonent nag alayhi salaatu wasalaam faiblesse newul ci moom noonu nga xam ne képp koo xam ne yoon rey na la noonu la amee xolub rey la waaye te yow mi nga xam ne dangaa laabiir ba néeguloo rey sax picc moo la ëpp la yërmande waaye nag mat gi mu mat te nga xam ne
lépp loo xam ne lii am na ci adduna moo ko war a lijjanti fas lépp buy taxawaayu kilifa taxaw na fa boo nekk mel na nit ñi nga xam ne du wuute nit ñi dara day nelaw di yeewu di lekk loolu moo di matam ba suñu borom ci boppam ñu xoolaat ko ba yéen ko bay na ko way na ko laalaa xorkin asimin di ko jooju mu ko tëggee noonu doomu aadama yi nga xam ne loolu du tabi ak ci ñoom dañ ko war a sàkku loolu mooy tërbiya tërbiya gi nga xam ne nag moom la ñuy def bu ñu ko defee seen tërbiya ba matal ko dañuy amee jikko joo xam ne moo leen di may waxtu woo xam ne nii na ko doon waxtaane bii seen roo mi ngi génn adduna asamaan yi daf leen di jooy suuf si daf leen di jooy béréb bi nga xam ne ci lañ doon juddoo du ñu néeg a tàqali ko ruuxam googu loolu dana tax koo xam ne kii waaye yàlla la dëgg-dëgg koo xam ne nit ñu bari ajina ci ñoom mu di leen jéem a jundi di leen yërëm di leen xetli wala mu di leen xamal di leen yar ak deem day metti te day yàgg lu tax li koy waral mooy ruu gi day siidu ndax du néeg a dem bàyyi ñi mu doon jubal ndax am na ñeneen ñëw ci seen gannaaw te duñ ko fekkee duñ xam la mu daan wax wala duñ gis ku leen gindi ne moom bu ko defee day siitu ruuxam boobu du néeg a dem loolu dana metti ak deem naka noonu yërmande ji nga xam ne moom la yërëm itam daañu toppoon ci moom te di leen daa leen nemmi ko waxtu bu nekk sama ngay dem bar sàkk loolu dana tax itam ak ruuxam day siitu du nangoo dem béréb yi mu daan jaamoo yàlla yëpp itam nga xam ne ñoom itam buy waxtu boo xam ne génn àdduna béréb yooyu dootuñu am cër ci jaamu yàlla yi ñu ko daan jaamu yàlla keneen ku mel ne moom dootu fi ñëw wala daal ñu fi moy wala yeneen dana fi wutu ba nga xam ne dootuñu am xéewal boobu ñu daan am ci jaamu yàlla ak ci yërmande yàlla ñoom itam dañuy taalal seen loxo wékk ko seen i bët di jooy di yërëmtalu bu néega dem nga ci leen loolu lépp dana tax sukuraatam yàgg daal di niru lu metti ci saahir nit ñi waaye ngeen xam ne dee ak yàggam ak mettim ci biir ci gisum nit ñi bokkul ak la am ci biir ndax nit ki dee gi mën na niru lu metti yàgg ci nit ñi ba mel ne juróom-ñetti fan te fekk mu ngi yàgg ci borom mu ngi gaale ci borom mel ne xefinu bët ndax suñu borom ci boppam dañ li ñuy wax temps ak espace amu ci maanaam jamono ak béréb amu ci lenn loo xam ne li ay relativité la yoo xam ne ci doomu aadama tax waaye ci suñu borom amul ndax wala yi seen bopp daañu tawi jamono ji gàtt ñu tawi ko ba muy yaatoo ne nangami at daañu fekk itam yàggaayu junni at ñu def ko mu mel ne jendi ko bët Ibrahima Seydina Abdul Wahab Sha'rani radiyallahu anhu Cheikh Alil Xawaas mi nga xam ne moo doonoon sëriñam mas na koo fekk mu julli ci nit di julli nekk ci ñaareelu rakka bi tari Fatiha ba tàmbali li ilaahi Quraysin Cheikh Abdul Wahab Sha'rani daal di tàmbale ci bopp Baqara di tari ba fekk ko ci li ilaahi Quraysin bi te jeexalul ba wàccee te fekk àggalagul xam nga ne diggante boobu Cheikh Abdul Wahab Sha'rani tawi na ko ba mu yàggee na suñu mën a wàccee alquran waaye ci ñeneen ñi ci def ñëpp ba ci ki nga xam ne mooy sëriñam di ci Alil Xawaas mi ngi toll ci diggante boo xam ne mën nga cee tari li ilaahi Quraysin képp noonu la toll naka noonu la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne duñ naa ne saa li ñuy waxee noonu la yàgge ak noonu la tiise ñu di ko misaale juróom fukki junni at yëpp ci aji gëm dëgg-dëgg borom tawxiid borom iman dëgg-dëgg ni mu gaawee ci moom moo gën a woyof ci moom waxtu julli maanaam julli yàggaayu julli ñaari rakka wala ñetti rakka wala ñeenti rakka ni ma ko waxee woon kon mënee su la misaal ci zahir rek ne nit ki texe na ndax dee am bi nii la gaawee donte oto ko fiir itam diggante boobu ko oto bi fiir ba muy dee mën na yàgg ci moom téeméeri junni at kon secret yooyu yëpp nga xam ne doomu aadama bi wax boo xam ne ruu bi commencé naa génn adduna ba nga xam ne ameetul actif adduna mu ngi bët yaa ngi bokk ko xool jëm asamaan nga xam ne malaayika yi lay gis mu ngi jàlloog jëfam yi mu jëfoon yëpp loolu lay njëkk a gis jëfam yi mu jëfoon yi ci doon jëf yu baax dana neex ci moom dana rafet dana taaru dana amee xet bu neex dana melo woo xam ne day mel ne àjjana jëf yoo xam ne jëfoon na ko ci lu ñaaw itam image bi bu ñëwee maanaam melo suura bi bu ñëwee day ñaawaay boo xam ne raglu boo xam ne xasawaay boo xam ne tiit la boo xam ne duggoon safara sax te bañati koo gis koy gënal bu ko defee diggante boobu nga xam ne li nit ki masaan jëf rek aras dafa mel ne seetu boo xam ne loo jëf nit ki ak fu mu jaar ci adduna rek daf cay campé daf fay des waaye nit ki du feek xolam attache terrestre yi ci adduna moo koy xëcc jëmee ci adduna du gis mukk malakoot feek xawaful ak attache terrestre yooyu ba wayafal leen wala mu dindi leen ba nga xam ne day daal jànloog almalala jànloog lawhul mahfuz di ko liir faw du mën a gis lu dul waxtu woo xam ne mu ngi dee nga xam ne ruu teqalikoo naag yaram bu boobaa nga xam ne nag attache terrestre yooyu nag dañ nañu bu ñu ne ko fa kashafnaa anka ghitaa'aka fa basaruka al-yawma hadiidun keroog lay jànloog yooyu yëpp jëf yi mu jëfoon yëpp bu ci nekk day jànloog tuyaaba ja jànloog meloo jànloog nam demoon ci diggante fi nga xam ne ruu gaan commencé génne ci ñaari baaraam béy ba balay génn ci balay tàggoog moom nga xam ne loolu le ci ni ko ahlul haqiqati waxee bu fekkee ne xutbul xawsu bi wala keneen koo xam ne agul ci darajaam te am martaba am mayu yàlla dana mën a wallu foofu taalibe bi dana ànd ak malaayika yi koy génne jiite leen fu ruu gi toll dana fa toll ba ruu gi génn dana ko fekk ci bàmmeel ba ñi nga xam ne dañuy wax ne jëfi nit ki mooy jot li ko mooy aw nit ki bu ñu koy yor ci bàmmeelam jëf yi ak jikko yi ñoo koy dékkandu
am na ci jëf yoo xam ne jaani ñangoor la ñuy doon ci jëf yu bon am na ci yoo xam ne xali safara la ñuy doon am ci yoo xam ne gaynde ñeloor la ñuy doon buñ ne jëyi nit ki jëmee ko ci bàmmeel ñoo koy alawti ko naka noonu itam jëfam yu baax moom ñoom itam noonu lañ koy alawti ko naka noonu sëriñ bi nga xam ne mat na sëriñ Seexul Murabbi bi dëgg-dëgg nga xam ne mu bokk ci ay xaqiqa tamatal sart yi mooy tàllal ñaari loxoom nangu ko tëral ko mën na koo gunge ba jannatul firdaws jikko yu rafet yooyu nga xam ne moom la ahlu tarbiya di fàggul seeni nit nga xam ne bokkul ak texeel ko rek ndax texeel ko moom ànd ak dogal suñu borom mën na doxe ci dox ba dajeeg nit ki sax te du sa sëriñ te muy ko mat dajeeg saa ya nga xam ne nag sa kaa yoona melo woowu wala nga ziyaare ko dégg Sëñ Tuubaa ne inna allazina ila sarsara qad qasadu ziyarati faraqu daarini aw zaara gis naa am benn ku bokk ci borom xam-xam yi mu ne lillahi qawmun ida xalaw bi manzilatin xallan daawa ala fi ljawi amwaaru tashtaquhum kullu ardin yanziluna biha ka annahum li baqaai llahi amsaaru kon li ko wax dafa nekk annahum li baqaai l ardi moom mu def ko istishaad indi ko ci beneen anam moo di ci midaanu tasawuf ka annahum li baqaai llahi amsaaru mu ne parce que jaam yi nga xam ne waxtu wu ñu wàccee ci béréb tabuk suñu borom daal di wàcc jaww ji daal di leer borom basaay yi janloog moom nga xam ne suuf yi dañu leen di namme ni pax bu bekkoor di namme taw ba ko sëñ Mustafa gisee teg ida laqitahum aw kunta zairahum bium nium faaraqat ka dahra aw zaaru ñooñu boo doxee ba daje ñoom sax wala nga ziyaare leen bàkkaar tàggoo yow ba faw dañ fa lu teg ci bi ziyaarati talqaat kulla magrumatin wa yantafi bi liqaa il faqr wal aaru ndax ziyaare gi nga leen di ziyaare ci ngay dajeeg bépp teraanga daje gi ngay dox ba dajeeg ñoom ci la ñàkk ak gàcce di tàggoog yow kon ma ne la jikko yooyu nga xam ne mooy li gën ci nit ki ba ci la ñuy gënantee bu yonent yi wee ci la jaam ñi di gënantee ma wax ne yonent yi sax suñu borom taggu leen lu dul ci jikko yooyu ma ne jikko yooyu nit ki dana ko matal ko booleeg jaamu yàlla ba xam yàlla ba waxtaani woon nañ ko bu demee ci bàmmeelam it di jaamu yàlla bu demee ci bàmmeelam nga xam ne jëf yëpp dagg na bu tee moom muy jaamu yàlla te ñaari rakka ñu nit julli ci bàmmeel maanaam ba mu dee bañ suul ko yàlla may ko mu mën a julli ñaari rakka yu julli nit mën na juddu ba àdduna tàmbalee di julli di sëlm ba saa di taxaw te doo am genn wàllaatu tuyaabay ñaari rakka yu julli ci bàmmeel kon nit suñu borom jagleel loolu jagleel na leen bu réere suñu borom nee na wa nadaa'u al-mawaazina al-qista li yawm al-qiyaama kon ñetti sëriñ ñooñu ñoom ñëpp ku ci nekk contribué nga ci melal jaam bi melo woo xam ne bii ëllëg di ko fàtteeku ki ko jàngal ndax mooy njëlbéen bi muy cheikh taalim bi waaye fa muy tàggoo moom soriwul ndax bu ko xamalee lu ñu tere ak lu ñu digal rek tàggoo naa ak moom day daal di yem ak moom képp lu ci def moom moo ko amee cheikh tarbiya bi ban waxtu bi boo wax mu leen neexee rek ñu yemale ko bi nga xam ne nag mooy def tarbiya ak tasfiya ak tarqiya moo koy jox melo woowu nga xam ne dañu dem bay mën a julli ci bàmmeelam melo woowu nit ki daf koy toqaayoo du ci xolam rek waaye ci ay cëram ak làmmiñam am na xoolin wu muy xoole li mu gis ci àdduna lépp am na jëflante bu muy jëflante xeetu jëflante bu muy jëflanteeg nit ñi mu dëkkal ci àdduna yëpp am na xeetu doxin wu muy doxe am na xeetu waxin wu muy waxe am na xeetu lekkin wu muy lekk am na xeetu toogin wu muy tooge yooyu yëpp lu ci nekk l'islam daf ko cee yar ci zahir ak ci baatin ñi nga xam ne ñoom méngoo di joxe yarub l'islam ci baatin ñooy ahlu tarqiya ñooy ahlu tarbiya ñooñu ñooy àggali nit ki ba mu mel ne bu doon wurus ñu tëgg ko ba mu mel na mu gënee ñu couleur ko ba defar ko na mu war a mel ba nga xam ne takk rek a ci def mooy préparer ruu gi ak xol bi ba mu nekk réceptacle boo xam ne day mën a nangu bépp leerub yàlla moo tax doo seet nañ ci qadaa ay xaaj nga gis na sëñ bi def na tamhiid ci melo yooyu yëpp waaye tatbiq bi dëgg noo ko gisee ci ñi mu yaroon ba jox leen melo yi ñu amee xam-xam bi ñuy am te kenn du leen gis ba xam ko ci moom ci ñoom woyof bi ñuy woyof ba àgg ci weesu modeste ñëw ci humilité
teey gi ñuy teey yaru gi ñuy yaru jub gi ñuy jub farlu gi ñuy farlu ci boole jaamu yàlla ak liggéey bu ngeen noonu ñu wax ne Sëñ Tuubaa wax na ne ñu ànd ak moom ñett ñooñu lañu ci boole liggéey ak jaamu yàlla di liggéeyal Sëñ Tuubaa ak ki nga xam ne dafa jaamu te liggéeyal ko ak ki ko liggéeyal te jaamul ak ci jaamul liggéeyal nga ñooñu ku ci nekk wax na la ki nga xam ne dana dugg àjjana te duñ ko xisaab ak ki nga xam ne daañu ko xisaab waaye dana dugg àjjana ak ki nga xam ne ci sami bu la nekk ak ki nga xam ne nitam nekkul ci dara mu leer ne moom moo def tatbiixu melo yooyu yëpp nga xam ne ay leçon ci kanam bala noo conclure daan wane ne façon jàngale li mu jàngale moom boole bind ci këyit ak weneen façon jàngale bii ci ay waxam bii ci ay jëfam yii ci yeneen ni forme pédagogie yoo xam ne suñu borom daf ko may mu jëfe ko te benn jaam fekku ko te keneen jiituwu ko ci itam mu wane ne jaam bi gën a texe ci jaam ñi àllaaxira mooy ki gën a aju ci yàlla ki gën a sopp yàlla xol bi gën a sopp yàlla gën a aju ci yàlla ci mbiram gën a aju yàlla ci mbiram lépp ndax lépp loo bëgg mu ba bëgg ko ci sa xol mu dox sa digg yàlla ndax yàlla ni bëgg yàlla mënu la ànd ak bëgg dara ci xol ndax yàlla loo ko booleel mu bàyyi la ak loola le ni mu leere ne lenn ndax safara ak ndox mënuñu caa daje naka noonu bëgg yàlla digg ak bëgg adduna mënuñoo daje ba mu gis ñi nga xam ne dañu bëgg yàlla digg ba mu nekk seen passion ni ma waxoon ne bala ngay àgg ci fat da nga boole cawarte goo xam ne yooyu sa bopp dana la jaaxal ak ragal goo xam ne yooyu sa bopp dana la jaaxal ba sa si dootu dal mukk boole ko maanaam mbëggeel bëgg goo xam ne dootu bàyyi dara ci sa xol waxoon na ne sëñ bi ci tàmbaleen mas na toog ak sëñ Ibra Faati sëñ Gaawaan ak sëñ Masamba wóorutuma sax sëñ Masamba nga seen déet waaye ci comme yooyu ku ci nekk mu ne la ma diw xam na xanaa bëgg nga ma de nga ne ko waaw lool bañu daj mu ne leen man de bëgguma leen mu sëgg mu ne man bëgguma dara lu dul yàlla mënuma bëgg dara lu dul yàlla première leçon wane na ne ku demee ne moom amul benn bëgg-bëgg bu dul yàlla dong lay bëgg kon buñ ne bëgg yàlla mun la ànd ci xol ak bëgg adduna nii safara ak ndox téelee bokke leen ndab bëgg yàlla dëgg danga bëgg yàlla ba dootu tàltar dootu yëg coono dootu yëg ngëmment dootu yëg bànneex ak mosam sax day dañ dootu xàmmee suukar ak kaani foofu boo fa àggee da nga mar yàlla mar boo xam ne da nga mel ne liir boo xam ne dañ na gis yaayam bu kenn xamul bu am loolu nam te xamuloo fu mu nekk da nga dem ba mel ne fu tës bëti moom lañ tuddee xaadisul barahaan gaa yi yàlla yi bari na ci ñu ci jaar mais dégg ñu ne si Ahmadul Badari radiyallahu anhu toll na jamono boo xam ne bu jukkee dem wéet fu kenn newul du ko doy day yéeg ci kaw terrasse yi gën a kawe day taxaw jon jànloog benn tomb ci asamaan si rek benn diggante bu gàtt ci asamaan si xool ko du xes du yëngu du wàcc ay weeri weer ba mu yàgg nit ñi di fab seeni doom di ko dékk mu di leen ko ñaan mu di leen ñaanal ba jamono yi muy wàcce bu ko doon dégg ngeen ñu ne si Ahmadou Bamba radiyallahu anhu moom itam am na jamono bopp yàlla baal na ko dañ daan wax dafa moroon sa sali bi ci njaal dóoram la mar gi mu maroon yàlla leer gi mu daan séentu xamagul fu mu ko féete mun ko misaale woon ne dama mel ne ku ñuy woo ngay dégg baat bi te xamuloo ki lay woo fu mu ne daf daan jékki-jékki ne bërëb di waaxu moo xam ne jëm ci àll bi rek jëm benn direction bu ñàgg mu jékki-jékki ne teret dal di njuuy jëmati feneen ba ñu ne kii àndul ak xelam kii xamul lu muy def xam na soxna su ma mës a nekk li xam na su mag a mag a mag nee na booba gone la nee na booba dañ daan wax man bi ma koy nekk li xale la mu ne dañ daan wax dafa mu war am ci sëli bi nee na buñ ko mësaan ci dañuy daw ci àll bi nee na am na jamono benn bis bi su ma ko ñemee xam ne du dóore nee na dañoo toog jëm ci àll ba toog di waxtaan di ko mu jëm si ci ñun ay garab yu gàtt dox suñu diggante ba gisuñu ko bu ñu ne piccet ci ñun ne dof baa nga tëb nee na ma daw daal di daanu mu romb ma xooluma sax ma ne dof bi du dóore ñu ne wax dof bi daal du dóore nee na booba lañ ko ñemee kon nit ki
li ma misaale woon ne nit ki bala àgg ci façon ak bu àggee ci façon xatar boobu muy dugg dana ci tam ba foo xam ne suñu borom bu ko ubbilee secret yi yëpp bay xam lu nekk lam ci bëgg bu ko bëggee nan lay def bu ne butéel bi nekkal doj mu nekk ko bu ne yet bi nekkal jaan mu nekk ko te foofu bu amul ku ko xettali day mujj nekk jabar ndax jàng gi muy jàng jëm ci yooyu mu neex ko suñu borom daf koy bàyyi ak yooya boo boobaa nag day daal di mujj nekk koo xam ne kii dafay amee ay tur yàlla ak i turi jinne ak i turi rawaan di jëf lu ko topp ci doomu aadama yi mën leen a tàggat ñu topp ko mën na faj aajo yi mën a def lu nekk te gisul yàlla déggul yàlla mais nag kon nee na ki gën a texe ci mbindeef yi mooy ki gën a bëgg yàlla gën a aju ci yàlla ne booy mu ko dara kooku dana dem